alhamdulillah asalaamaaleykum bokki jullit yi bokki taalibe yi bokki lislaam mën naa ni bokki Sénégal gépp ndax liggéey bi moom ki ko moom dañ na fépp muy Cheikh Saliou Mbacké yàlla nag dafa dogal liggéey bi am na mu jaar ba ñëw ci man di jaar ci sunu xarit bu baax a baax di suñu jëwriñ muy Serigne Saliou Touré jàpp naa ni moom laa ko jëkk a liggéeyal laata ma koy liggéeyal sama bopp ànd moom ci ay at turu Serigne Saliou Mbacké bi yàlla dogalee nag Serigne Saliou làqu yàlla mooy womat liggéey ba andi ko Madina Fall teg ko sama loxo ma ànd koog nag dëkkandoo yi ànd koog gaa yu baax yëpp waaye rawatina soxna maam jaare yi ma nekkal ci barab bi ma teew barab bi ma nekk nag kër la goo xam ni kenn la ci këri Serigne Touba yi muy kër sëñ Moubarak Lo di sëtu Mambay Lo ñu nekk ci këram tey dafi liggéey mu yaata na lool yàlla dogal nag tey liggéey bii nga xam ne ni moo nekk ci man maa ngi ko tàmbali diggante 2012 ak 2013 la ñëwoon ci man ginnaaw bu sëñ Saliou làqoo mu tegu ci man tegin woo xam ne nii damay gàttal rek waaye li jëkk a ñëw teew ci man nekk na fanweeri toni pepp waaye liggéey boobu bu ma mos a liggéey booboo ci gën a gaaw moo ci gën a bari waaye moo ci gën a gaaw boobee ba léegi nag dakkul ma di ko def ànd ko soxna yu baax yi nga xam ne nii ñoom laa ànd liggéey muy daayira Maam Jaara waaye daayira Maam Jaara boobu danoo nekk sama baas waaye dëkk bi ñëpp ci jàpp koo yaakaar ni loxoom dugg ci rek man naam loxoom dugg na ci moom ci xamuñu ko kon maa ngi sant ñëpp ñi nga xam ne ñoo ci liggéey rawatina nag sama yaay ju baax a baax muy soxna Ndaak Njaay nekk fële ci secteur bële koo xam ne nii yéen a jëm am ci liggéey bi moom neexut a wax liggéey waaru biir la moo ma jëkk a tàmbali sax liggéey bii nag ren jii dafa am lu ci feeñ mooy ñëw na ci man toog fi 2 mois yoo xam tàmbaliwuma ko sax waaye fekk ma nekk ci xew-xewi Serigne Touba yi rek ak liggéey taalibe waaye damaa jóge Porokhane rek sama téléphone sonné ñu xamal ma na sa cere pare na ma leen cere yi de parewul ndax dama ko tàmbaleegul ñu xamal ma ne ma am na daara yoo xam ne nii seeni cere dafa xaw a manqué kon yow war ngaa gaaw loolu moo tax bi ma ko tàmbalee keroog ba tey ji dakkaluma ko chaque jour maa ngi koy def ci jigéen ñu baax ñi ñoo tax ma mën ko liggéey ci liggéey bu gaaw bi kon loolu su ma la waxee rek nii liggéey bi fii la jaar ba ñëw si ci man am na nag roq yu ma duggul ndax am na barke bu ci dugg boo xam ne ni ginnaaw ndigal li sama sëriñ Xaadim Gay ci saalam la liggéey bi jaara ci moom bu dugg ci sama biir kër ndax dama ko saal tàggu boo xam daf maa wax ne may sa ci am yàlla googee nag tax na ñu ànd ak man ñëpp maa ngi ñaan am yàlla googu yàlla nañ ko am ñoom itam ba seenu njaboot barkeel ci lool ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp loolu daal xam naa ne lu gàtt moom laa ci mën a xaw a leeral. bismillaahi mina seytaani rajiim bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin ginnaaw bi nu sante yàlla julli ci yonent bi di sant sëñ Tuubaa nag moom mi nu may nu fekkee ba mën a liggéey si waat suñu liggéey sëñ Tuubaa bi di sant Abdou Kholle mi nga xam ne moo nu jiite te lu jiin njaaka moo njaak ginnaaw yàlla moo nu tax nuy liggéey sëñ Tuubaa bi bu doonu ko nag moo ba tey noo ngi defe leneen nu di ko sant bu wér a wér di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram may sant sama waa kuréelu Maam Jaara xël ga tubaar fakkàlla ma di leen sant di leen gërëm jàpp nañu ci liggéey sëñ Tuubaa bi bu baax a baax yal nañu ko teew at yu baree bari yu ànd ak gudd fan ak wér gu yaram sunu liggéey bi yàlla bu ko kenn mu te yàlla bu ko kenn manqué yal nañu ko teewoo at yu baree bari yu ànd ak gudd fan ak wér gu yaram wasalaam. wa rahmatullah maa ngi nuyu mbokki jullit yëpp di nuyu mbokki taalibe yëpp ginnaaw bu yàlla yonent bi maa ngi sant sama ñaari waajur di sant Serigne Abdou Kholle di sant Serigne Touba ak Serigne Fallou di sant soxna Jaara mi nga xam ne moom la ñuy gontal àjjuma ju jot sëñ Abdou nag moom santam moom day boo koy wax sax daanaka mënoo koo dajale ndax ginnaaw bu yàlla yonent bi wéyee lépp lu ñu jàpp ci yoonu sëñ Touba moo tax ñu egsi fii ñu egsi jàppale nañu dimbale nañu suturaal nañu taxawu nañu fañ war a taxaw fépp fu mu toll mu ngi ñuy woo ci yoonu sëñ Touba guddeeg bëccëg doxuñu ci dara lu bon defuñu dara lu ñaaw lu dul rek jàpp ci yoonu sëñ Touba ak liggéey soxna Jaara liggéeyu sëñ Saliou bii nag depuis bañ ko tàmbaleeg léegi yàgg na te mosuñu cee dellu ginnaaw heure buñ ci ñëwee dañuy gën a avancer rek waaye duñu mës a dellu ginnaaw ñoo ngi sant bu baax a baax li may digal nag sama waa kuréel di leen sant di leen ñaan ñu doole góorgóorlu doole ko
boo di ñëw ci liggéeyu Serigne Touba ndax Serigne Touba moom ku koy liggéeyulul perte nga amuñu ku gën Serigne Touba Serigne Touba la ñu am tey moom la ñu am ëllëg man de tànk maa ngi nooyi di mën a yëkkati sama ñaari tànk ak sama ñaari loxo yi fu àjjuma jotee naa sol sama dàll wi demal Soxna Jaara moom la ñu am moom la ñu yaakaar ginnaaw yàlla ak yonent bi ku fi woote leneen du dul bisub Serigne Touba yàq nga ko nañ yàlla ak yonent bi Serigne Touba dimbale bépp julli ci kàttanu yàlla ak yonent bi barke Serigne Fallou. soxna Serigne Habib Mbodj lii sax waaw auzu billaahi mina seytaani rajiim maa ngi nuyu ñëpp tey siyaar ñëpp ci barke Serigne Touba ñoo ngi sant yàlla ak yonent bi Serigne Touba xam liggéey sëñ Saliou Mbacké bi ñoo ngi ci te duñ dellu ginnaaw saa yu ne ñoo ngi ci di sant sëñ Abdou Kholle bu baax na ndax moo nu indi liggéey ban man cee jariñu kuréel gii may waxee ne kuréel soxna Mbacké Diop la daf fee nekkul waaye ñoo ngi sant bu baax tey wéy ci ndigal rek nun amuñu lu dul ndigal sunu woowee nu jóg du nu dellu ginnaaw benn yoon ci liggéeyu Serigne Touba bii ndax nun ay taalibe lañu lu nu digal dinañ ko def lu nu tere daan ko bàyyi di wéy ci ndigal rek saa yu liggéey bi dikkee daal dañuy si yàkkamti asamaan set ban ñëw ci liggéey bi liggéey si ko ci kàttanu yàlla yoon bi Serigne Touba maa ngi ziar ñëpp nag di nuyu ñëpp di ziar soxna Mbacké na dafay nekkul tey dafa génn waaye bu fi nekkoon nit inde bee day yéeg ca kaw tegub seesam xam moom ku ne xam nañ borom Pastef la jërëjëf ñoo ngi sant te yàkkamti saa yu ne liggéey bi ñëw Sarr ñoo ngi koy ñaanal ndax heure bii daaw ñoo ngi boo toog foto yaa nga ne ñoo ngi koy ñaanal yàlla na ko yàlla xare àjjana te yàlla na rëcc lu mu fi doon def te nun ñi fi nekk ku julli maa ngi ñaan nanga ko sànni ñaan ci barke Sëñ Fall mu fekk ko fa mu tëdd ci kàttanu yàlla. asalaamaaleykum waa daayira bi maa ngi leen di siyaar di leen balu àq di leen baal àq liggéey bi ñuy liggéey dañuy ñaan yàlla di ko def ay ati at di sant nag Abdou Kholle bu baax a baax di sant waa daayira bi bu baax ndax dugub ji suñ ci jotee yàlla ak bakkanu Abdou Kholle la tax ne bu du Abdou Kholle duñ ci jot kon luñ ci am rek dañ koy sant Abdou Kholle bu baax a baax di sant nag waa daayira bi di sant sama waa kuréel di sant ñëpp ndax ñëpp jàpp nañ ci bu ñuy ñëw ñi ngi indi mat ñi ngi indi lu ñuy wole ñi ngi indi lu ñuy soqe ñëpp laay sant di leen ñaanal yàlla nañ ko teewe ay déwéni yokk ba yëg ko di ñaanal Abdou Kholle nag fu mu bëgg a egg moom njabootam yàlla na ko fa yàlla eggale di ñaanal nag Debbo Ndiaye sunu njiit sunu jëwriñ sunu njiit di ñaanal soxna Aminta Nger yàlla na yàlla gën mu wér yaramam maa ngi ñaanal ñëpp di leen balu àq di leen baal àq yàlla nañ yàlla boole. bismillaahi rahmaani rahiim alhamdulillaahi rabbil aalamiin maa ngi sant yàlla di julli ci yonent bi maa ngi sant sama ñaari way jur maa ngi sant daayira soppe maam jaare daare Kamir te njiit le di Aminta Nger alhamdulillahi rabbil alamin allahumma salli ala sayyidina muhammadin li tax ma wax lii nag dugub ji dafa yàgg ñëw ci ñun waa soppe maam jaare daare Kamir bii te Aminta Nger ndax Sëñ Saliou Touré moo ñu ko doon yónnee ci taxi ñeenti saako mbaa juróom ñi di ko tey fee ba ñu jàllalee loolu ñuy jóge fii Madina Fall di majjal di toog gi jàkkay murit ci kër Sëñ Saliou Touré añee jëm Poroxaan Xelkom ba ñu jógee ca loola yàlla dogal dugub ji dellu siwaat fii ci Abdou Kholle mii mu baax mii jiite ñu nag jiite bu sell waaw noonu la ñoo ngi sant yàlla di sant nag suñu jëwriñ yii di Aminta Nger di Debbo Ndiaye mii ndax Debbo Ndiaye mii kat Debbo Ndiaye ñoo ngi la sant bu baax a baax lu ñuy jaagal yaay njaag ndax nag bu ñu duggee kaar di dem Porokhane ak fu ñu mënta dem yow ndax nag Abdou day bind di dajale xaalis di la jox mënoon nga bu ñu bindee jox la nga toog ba at mi bëgg a dellu si nga dem ci Dubaay dëkk teg say bagage ne xaalis ba sàcc nañ ko te defoo loolu Ndiaye yal na yàlla guddal sa fan waaw jërëjëf Ndiaye ñoo ngi sant nag Abdou Kholle bu baax a baax ndax moom it mu ngi ñu tette dañu teg ci yoonu siraatal mustaqiim waaw ñoo ngi sant daayira bi ñoo ngi sant ku bokk ci daayira bi sant naa la di sant ngóor Kémien nu mu tuddati sant bu baax ndax ba dugub ji ñëwee moo ci jël ñeenti saako wol ko indi ko léegi nag maa ngi sant nag waa kër gi di sëñ Daam Lo doomu Xujja Jeey di sëñ Moor Lo di setu xar setu Jeey mu baax ma ca àjjana
di sant nag Khady Gueye seen ndax lu njiit njaaga mooy njaag ndax bu ñëwoon dañu ñëw fii ñëw nañ fi daaw mu neex lool ñu yàkkamtee dellu si bu ne woon ñee dañoo bari coow wala nangamati nangam duñ fi dellu si waat waaye da koo defar ba mu jekk yàkkamti fee ñëw moom mi xam ne mooy waajuru xale yii ñoo ngi lay sant bu baax a baax a baax a baax di sant yu Paa Khoudia Diop di sant nag jeegi kër gii nag ndax nag ñun suñ coow daa bari xam ngeen ko te teewul da ngeen a yàkkamti dugub ji ñëw man it ma yàkkamti dugub ji ñëw fii ndax day sama kër càmmeñ dama leen ne waa xale yi waaw Abdou Kholle ñëw na bale ji foofu ñu ne de waa maanaam fu ñu taye ji ren fu ñu taye nag fu dul fii nag tayuñu fenn ndax day kërug taalibe keroog ndey ñang mi romb fa ma ne waa ndey ñang dugub ji ñëwagul mu ne ñëw na ma ne ko alhamdulilah rabbil alamin kon boog ñoo ngi sant yàlla di sant Abdou Kholle di sant daayira bi di sant Ami Tanger bu baax a baax a baax a baax a baax di sant nag daayira bi ndax nag wax dëgg yàlla daayira bii dañoo ànd boo xam ne dañoo bokk ndey bokk baay ku ci gisu sa morom yaa ngi koy yàkkamte àjjuma jot la ñu yàkkamtee ñëw ba gisee barke sëñ Fallou jërë ngeen jëf. waa ñu commencé ko ci bisimilah rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulilah rabbi alamina di sant sëñ Seex mu sëñ Saaliw di ko ñaanal mu yàgg fi te ànd ak wér di ñaanal sëñ Xaadim Gay mu yàgg fi te ànd ak wér ak soxna ak Serigne Abdou Kholle mii taalibe sëñ Xaadim Gay man côté boobu dama ci am ñaari cër ndax sama njëkkee Baye Galas day borom këram rek sëñ Xaadim Gay su ma fa demee du xam ne nii man damaa war a ŋàbb xaalis di leen jox de su may ñibbi sëñ Xaadim sëñ Galas ñëpp dañuy dindi xaalis di ma jox parce que sama taaw moom lañ tuddee soxnaam muy soxna Wali Ngom may ñaan yàlla sunu borom nag ñu yàgg fi te ànd ak wér ñu yàgg tey cere ji ci kartanuk Serigne Touba ak maam Cheikh Ibrahima Fall ndax man damay taalibu sëñ Amdi Xadi Fall sama borom kër di waa Daaru Bayre maanaam boo doon xaaj bi daal ñun ñëpp kenn ku nekk am nga côté boo féete mais ñun ñëpp sunu féete nëbbu na ndax sëñ Touba ndax ñun ñëpp taalibe sëñ Touba lañu ñuy ñaanal nag sëñ Abdou mu yàgg fi da ànd ak wér ak soxnaam yi ak bépp jullit nag ak goroom yi parce que ñun yàkkamti wuñu woon tay bi jeex di ñaanal nag borom kër gi ndax lépp nag borom kër gi la di ñaanal nag si yaayam ji ñu dund ba di ko teeru yoonu Màkka ndax lépp tegale bu njëkk bu jubee nee nañu tegale bu njëkk bu jubee waaw ba ca topp jóg ndaxte si lépp ci yaayam jee toog la muy ngëya te bu ko yàqan mu yàqu di sant nag sëñ jëwriñ muy Aminta Nger ak ñi topp ci moom ñëpp. bokk jullit yi ngeen gisee sunu teewaay fii tey dañoo teew ak sunu wayjur woo xam ne nii mën naa ne sunu lépp ci moom la ndax waxuma la Serigne ci baaju ni bokk waaye ci wàllu deret ak wayjur danoo féete fépp. yàlla dogal nag liggéey bi ñu ànd liggéeyal Serigne Touba ak Maam Jaara mu nekk ci sunu jëwrin muy daayira soppe Maam Jaara daaray kaamil am na xéewal goo xam daa dox ba dugg suñu loxo muy liggéey boo xam Serigne Saliou Mbacke moo ko fi bàyyi muy jëm Xelkom muy cere yi nga xam ne nii mooy jàppale dongo yi ci daara ja yàlla dogal liggéey bi dox ba ñu agsi ci ñun waaye ñu ànd ceeg moom nag ak daayira Maam Jaara bii ma tudd léegi ànd bu rafet tey yéen a ñu doon bis boo xam ne nii nekk bis bu mag ñun ndax liggéey bi sëriñ bi joxoon tey lañ ko doon eggale yàlla dogal nag bi ñu dajee nag waa ñu ñun ñëpp ñu bokk santante gërëmante jëruñ ju ne jël kàddu ci secteur ba nga bokk mu desoon nag kàddu yoo xam ne nii suñu wayjur yi di soxna Aminta Nger mooy ki nga xam ne nii moo na ko moo tëjal ñaanal na ko wala ñu fekk ko fee tey ji ci këram gi di ko jox kàddu gi mu wax moom liggéey bi nañ la ko gisee ak témoignage yi mu def ci liggéey bi ànd sëriñ di ko defal sëriñ Saliou Mbacke rawatina doom ji baax ji suñu seex. bisimilah barke sëñ Tuubaa sëñ Saliou ñu dañuy santaat yàlla suñu borom gannaaw bu ñuy sante yàlla ak yonent bi ñuy sant sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall di sant suñu waaj yu ñuy jul ci yoonu sëñ Tuubaa maa ngi sant nag yàlla bu baax di sant waa daayira bi ndax am nañ taxawaay bu wér ci liggéey bi ndax liggéey bi yàgg na lool ànd ko sëñ Abdou Kholle mi xam ne tàyyiwul bàyyiwul waxtu bu nekk mu ngi ñu ciy soññ mu ngi ñu ciy xërtal ci lu baax rek di ko doxal boobu ba léegi te xaw naa yàgg fa tabaarikàlla yal na yokk yal na fi gën a yàgg képp koo xam ne yaa ngi am pas-pas ci liggéey bi yàlla na nga fi yàgg yal na yàlla yokk seeni wërsëg yokk seeni man-man ñu ngi sant yàlla di sant suñu jawriñ ñu ko bokkal fii ci kees ak feneen fu dul kees ndax liggéey bi bu ñëwee fii rek ñépp a koy bokk kees yépp a koy bokk ku ne di nga jël yóbbu sa kër liggéey indi di nga ñëw ak sa doole di nga ñëw ak sa xalaat
di nga ñëw ak sa pas-pas bi nga xam ne moom ngay defee di barkeelu ci liggéey bi ñun daal sant nañ yàlla bu baax a baax a baax sant sëñ Tuubaa ak Cheikh Fall bu baax a baax a baax a baax ndax liggéey bi yàgg na te kenn delluwu ci ginnaaw jërëjëf Kholle yal na la yàlla fay sa taxawaay rafet na yal na yàgg. amiin te ñu ngi lay ñaanal fan nu gudd ànd ak wér ak sa njaboot liggéey bi ni nga ci saware ni la say njaboot saware ñu ànd ko sa njaboot loolu moom yàgg na kon ñu ngi lay gërëm di la ñaanal fan nu gudd ànd ak wér bu ko defee rek leen tëje kàddu yi mooy delloo sant yàlla bu baax a baax di ñaan fekke ko déwén ndax liggéey bi dafa rëy ci ñun ndax loo xam ne def naa koy at sëñ Saliou Touré di ma ko def loo ma def ànd ca moom si xol bu sedd yàlla dogal tey jii mu ëgg suñu loxo jaare ci sëriñ Xaadim Gueye mu jaar ci sëriñ ak Góora Mbaay Abdou Góora Mbaay ñëw ci ñun lépp nag di wut fu baax rek fu ñu ko defee mu mel ni liggéey bi ni ma ko waxee woon rek 30 tonnes pepp fu ñu koy liggéeyee du doon barab bu tuuti faaw mu nekk fu ñu ko war a taamu kon bu ñu rombee Thiès gépp indi ko Medina Fall waa dëkk bee tax waaye du sama jëmm ji yi dëkk bi nag ñëpp sa wati jàpp ci ànd ci ak man kon maa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di gërëm képp koo xam ne nii ak daayira boo bokk te romb fi def ci dara ñoo ngi lay ñaanal yàlla nañ bokk pay gi tam feeñ sa njaboot ñoo ngi santaat bu baax a baax nag ñi nga xam ñoom lañ ko seqal ak kër gi nga xam ne nii fi la ñuy defee waañu muy kër sëñ Mubaarak Lo gii di doomi Serigne Mor Lo di ko sant di sant njabootam di ko xamal ni ak fu mu defee ñu sant bu baax a baax nag yees suñu cant ci Serigne Mubaarak Lo mi nga xam ne këram lañuy defa liggéey bi di ko xamal ni ngi sant ba baax njabootam bi ndax jàppale nañu yaatal nañu ci lépp lu ñuy def rek ñu ngi ci biir di sant bu baax itam Serigne soxna Khady Sène Gueye mi nga xam ne nii moom tam ci njaboot gi la bokk ñëw ànd ak njaboot gi ci kër gi liggéey bi ñu ngi ko sant bu baax ak ñi mu àndal ñëpp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu ba déwén ak jàmm. laa ilaaha illallaah maam Cheikh Rafal. laa ilaaha illallaah Cheikh Rafal gore. laa ilaaha illallaah maam Cheikh Rafal. laa ilaaha illallaah maam Cheikh Rafal gore. laa ilaaha illallaah maam Cheikh Rafal. laa ilaaha illallaah maam Cheikh Rafal. laa ilaaha maam Cheikh Rafal. laa ilaaha illallaah maam Cheikh Rafal baax. laa ilaaha illallaah. ay Fall. laa ilaaha illallaah. mbudul woon illallaah ay Fall. laa ilaaha illallaah. mbudul woon maam Cheikh Rafal. woon ak maam Cheikh. ba ma reer ba ñibbi. barke yonent bi kon jërëjëf maam Cheikh.